réew Sénégal def mbébét yokouté ci atum 2035 ngour gui sampay programme yu bari nga xamni bu ci nek amna djublu way puman du programme d'urgence de modernisation des axes et territoires frontaliers likuy tel moy sunu dëkk yi nga xamni ci jamono dañu meloni dañ leen faté nek ci ay frontière Sénégal war nañu am ay jumtu kay askanu fa nek itam mëna dundu bu muccayib lolo waral ci fukki région ci réew Sénégal puma nek fa di amal ligéy bu am solo dafa am lo xamantene gouverneur bi daf ko teureul luñu tuddé schéma frontalier d'implantation d'infrastructure lolo mo ñu permettre ñu exprimer besoin population bi au coordonnateur légui après ñom ñu jëm ka réaliser besoin yoy nak lu ci gëna bari do na nek ay besoin en forage ay besoin en salle de classe ay besoin en poste de santé ay besoin en ambulance yo xamanteni ci bari setlu nañ ko tay puma réaliser nako tay ji nak ñu ngi ci beut ganaru Sénégal ñu tambalé suñu tukki ak wurosogi fi dañu ñew fekk bari bu faju kay ba di l'hôpital ba danaka ci jamono ay jafé jafé ndox yu tar ñofi nekkon puma safar lu ni mel amonañ jafé jafé yu mag ci ndox ñu parce que dañ fi ñew fekk fi hôpital bi assez fort forage bi tout asfort diko ravitailler ndox té forage bobu musul bax bu doyé ñaari fan pan ben fan ba pay yor hôpital lolu lu metti lawon ci ñun ci lañu jox dem Dakar di tapoter partout hein la mo lañ fune ba piment mo accepter ñew ne comprendre sensibilité bobu né dina ñew défalal ñu forage jëmé ci tay soti na té ñu ngi sante yalla bu baax ñongi ci tigéré du yag dara béré bu faju kayam soti ci sadel mom bo fa demé da nga dajé ambulance deuk ba ambulance bi amal ndirign lol askanu sadel def ñu gëna yombalé ligéy bi gëna yombalé référence yi gëna yombalé ligéy maternité même dispensaire tam dañ koy utiliser rarement mais alhamdoulillah batay ci beut ganaru rewmi ña nga jëm ci département bu Podor fi nak dañuy taxaw ci Sinthiou Amadou Mariam deuk bi poste de santé bi nga xamné puma moko fi samp ligéy yi nopi nañu ala woné indi wuro ma nek sa dëkk fièvre sa dëkk faju sa dëkk wër sa dëkk lolu xam nga ni yokut rek la donc bay daré ma puma amna leneen tam lo xamné yittel nako moy komu askan wi nak lañu dundé ak tawfiix lolu waral fi ci walal dé ñu yëngu ci li nga xamné mom moy mbirum aquaculture yarum jën ndax fi kat de ku dex la te ci jamono dex jeun dafa tambali wona manke li puma beuk ci indi safara dañu togon tambali di ñak jeun ko joni li di ngari ko ñu gam amini ñam ñu safara mën nañ am ay capacité de 20000 élèves à l'espace de 6 mois d'ici 6 mois inshallah population mën nañ ko commercialiser ci marché locaux yi lool aussi dé impacté bu baaxa baax ci dundu population yi ligey bi nak yemul rek ci walal de puma mu ngi ci djuroom ñaari dekk fi ci département bu Podor dekk bu ci ne ñong fay amal ligey bu nga xamni dina jappale askan wi ñu mëna dundé jëni waye tam ci jamono dañu mëna def ñënd ak ñay ci mbirum aquaculture yar jëni bu ñu am 6 mois 7 mois nga jaay leen ben affaire bu nga xamni bu baax la buy dimbalé ñi nga xamni ñi di nga xamni sen dund yépp ci pour lek poisson yépp dafa doon joggé Dakar wala Mbour wala Zoal mais buñu amé fi tamit duñu def fen ba di jaay fi non seulement dañu am lolu mais dañu créer ay emploi comme askan wi ci département bu Podor puma ma nga ci Mbumba fi da fay liggéey ak jigen canal bi ngeen di gis lu tollu ci juroom benn témiri jigen canal bi amal na len jëriñ ndax ñom kat jamono ji mën nañu bay nor ak nawet jigen yep buñu gisé lolou contane nañ avant tout d'abord délégation bu mu ñëw ba Moussa so ba Pima accordé daf ñuy défaral canal jigen dëkk bi yep ñoo contane puisque dañ ci doon son bala ñukoy défar mbay ndox baxna ca waye ndox mom do mo adam moko gëna soxla lolou waral Pima
xalaat na samp lu tollu ci juróomi téeméer ak juróom ñett fukk infrastructure yu nga xam ni mbirum ndox rek leen tax a jóg. Dañuy delluwaat ca commune bu Walalde fekk fa xew-xew bu rëy. Daanaka feet la ndax bis bi kat bisu gone yi la ndax case tout petit bu njëkk ci tund wi moo ngi nii bërëb bi mbégte la ci gone dëkk bi waaye seeni wayjur ñoo leen ci gën a bég. Loolu waral ñu wuy seeg doole daanaka commune bi yëpp ñëw teewlu ngir xam liggéey bu am solo bi nga xam ni piment def na ko fii. Ñun jëginoo doo ko CPE. Fii ci Walalde benn classe biñ naan CPE lañu amoon ci école élémentaire bi waaye bu ñu waxtaanee ak piment mu indil ñu casier tout petit boobu ba léegi xale yi gën nañoo ñëw ci école bi. Mahandimin école Odo. Équipe bu piment ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ca yëngu ñoom ñëpp jàpp ni jamono ji farlu bi ñu farlu bokk na ci baral liggéey yi ndax programme d' urgence lañu wax loolu waral foo dem ci Sénégal jamono ji di nga gis liggéey yu am solo yi nga xam ni ci lu motul ñaari at piment samp na ko fa. Foo fekkul chantier di nga fa fekk xeer wu njëkk foo fekkul xeer wu njëkk di nga fa fekk itam li nga xam ne liggéey bu noppi la. Mu mel ni kon jamono ji nga xam ni moom mooy jamono jéego yu jëm ca kanam ci diwaan yi nga xam ni ñoom lañu bokk ak yeneen i réew Sénégal ma nga ca te piment moom moo nekk di doxal liggéey boobule.